preposition plus gerund. Voilà, toujours ci leçon bi nga xam ne moom la andi woon démb tey dama ñëwaat ci leçon boobu ba tey waaye tey boo amee li ñu naan ay préposition boo ko déggee comme ça mu ay for ay of ay on before et cetera léegi nag boo amee préposition mën nga am ing form. léegi sélectionné naa si quelque for ñu commencé si for comme nga ne I am sorry for being late. I am sorry for being late mooy maa ngi jégul daal ci tardé bi ma tardé dal. I am sorry for being late mooy maa ngi jégul daal ci tardé gi ma tardé. ok of également man ko am example is there any other way of solving this problem? Is there any other way of solving this problem? To solve en anglais mooy saafara quoi régler so is there any other way of solving this problem mooy ndax am na beneen yoon bu mën a jaar pour saafara problème bi. Is there any other way of solving this problem? On boo ko amee itam da ngay am gerund on. What was your reaction on hearing the news? What was your reaction on hearing the news? Lan moo nekkoon sa réaction bi nga déggee xibaar bi. On hearing the news, to hear en anglais mooy dégg. So lan moo nekkoon sa réaction daal sa taxawaay donc bi nga déggee xibaar bi news mooy xibaar. Before wala before, some people say before or before mooy avant. I will call you before coming mooy dinaa la woo bala may ñëw. I will call you before coming dinaa la woo bala may ñëw. Without mooy sans quoi wala sang li wala naan sang. I don't do anything without telling you mooy duma def dara te yëgaluma la ko te waxuma la ko daal. I don't do anything without telling you, right? léegi after mooy après. After having a shower I went to work mooy ginnaaw bi ma sangoo ba pare dama dem liggéey. After having a shower, to have a shower en anglais mooy sangu. So after having a shower I went to work mooy ginnaaw bi ma sangoo pare dama dem liggéey. Voilà.